asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi ziyaar ñëpp ci turu sëriñ Oxbatu ñi fi toogal Mouhidine Ahmed Bachir Kounta. kàddu yi nag du gudd ndax arab dafa ni kullu maqaadin maqaal wa xayrul kalaami maa waafaqal xaal. sëñ Abidine mu sunu mbaay Cheybaani li mu wax rek dafa doy sëkk waaye di wax ni waxtu bi gàtt na te itam njëkk nañu waaye arab dafa ni asalatu ra'i saanani an il xatayi wa xilyatul fadli zaanani lada al adali majdi axiran wa majdi awalan sharaun wa chamsu rada duha ka chamsi fi tafali. cheikh bu ñun njabootu maam Sidi Ali yëpp ñu ngi naan la jazaka allahu xayran ndax li Abidine wax léegi rek waat nga wàccaale nga képp koo bokkal pas-pas ndax ku ne xam na ne Ahmed Bachir Kounta képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah amel nga ko njukkal. bu àdduna di célébrer Ahmed Bachir du ko utal monument RTS gëm doon liggéeyee te Ndiassane mosuñoo sàkk bis pare ne ko wala fësal fi turam kon dina am lu des waaye ndokk bi nga ko njëkkee te sunna la soo xam ni defaloo ko sa bopp defaloo ko Ndiassane waaye umma islam nga ko defal ndax kon ne xam na ne Ahmed Bachir Kounta bu ñuy wax porte parole ci Sénégal mooy le premier porte parole bu existé fii ci Sénégal te wax na 50 ans ci télé ci rajo ci tànt kenn musul dégg mu wax safaan wala mu def safaan kon kooku icône la woon monument la woon te arab yi dañ naan ala bi zikri salihina tanzilu rahma te ku ne xam na ne Ahmed Bachir bokkoon na ci salihin yi kon lii nga defal njabootu maam Sidi Ali ndax Ahmed Bachir kenn la si njabootu maam Sidi Ali te maam Sidi Ali kenn la si njabootu Cheikh bu Mouhamed Kounta mag nettali na ma ni maam Sidi Ali bi mu nekkee xale daw na di laxasu baayam à 4 ans am ku koy ñëw di ko téye ku tudd jenne borom Touba jenne fële ci Saalum Cheikh bu Kounta muuñ daan ne ko bàyyi ko kii bëri na lu may nëbbu ci sama baatin moo koy feeñal ci saayir te ku ne xam na ne Ahmed Bachir Kounta bëri woon na ku ko xam te xamul Ndiassane bëri na ku miin Ndiassane Ahmed Bachir Kounta moo tax kon rôle boobu yaa ngi si Cheikh bu yàlla na la si yàlla dimbali te lii nga def reconnaissance la ndax uuful ahda innal ahda kaana masulan te daje nga ak Pape Bachir ci anam bu nekk ci tànt bu nekk ci jotaay bu nekk kon boo ko tànnalee bis boole ko ci parrain yi ñun mënuñu lu dul ni la fàttalikul nga ñu sunu bàyyi itam waroon ni ba nga ñu ko defalee alhamdulilahi rabbil alamin jazakallahu xayran